askal ñu mëti taw ñepp diñu diggu diñu dégg yene ci ñaanal sama borom ñene yalla gënal sam ñu gënal a dimbali ba lu gënal liggéey parce que ñepp diggu seen bop dañu la gënal diñu japp ci sallallahu alayhi wasallam di fatali sama bop di fatali ñu limay dégg sama bop sa fa di ci ndaw ñu moy nango jamm yalla nango liggéey liggéey lol ko def inshallah lepp loy yott yalla dina ko defal fekke da nga yakkan ni wara jamal ñeena am wara ya sañ ko def sa bop da ngay jappal ni yalla yoon wax ni xamoo fo jëm Allah ñu ngi jek sa bop da la gol gol yoon saad mustaqim yoon nga xamni ci mom la yalla gëreem mo ngi islam wala ñu xamni mo yalla gëreem moy yoonu da nga nek ak njub diko jëf diko jang diko jang lay diko sam diko dégg ak ndëb ak yépp ñu ñu dégg waaw tay nak wax yalla bis la bo xamni ñu ko nek rek ci couse lo ci toye moy magal tib ci sayyid na muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tay yi dégg ni ñaan koy def ci anniversaire moy di fat lu ko di won ni ñaan koy def nak fat lu ko di du ci sayyid na muhammad sallallahu alayhi wasallam tay yi lepp yalla bind mo ci gën mo ngi fat ko tay yi kon ñu ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala lepp lu ci zikkar lepp lu ci mom mo ñoy ñaan sama borom ko e xewal ci tok ci biir ak ñu yépp bu addu bëpp amé yalla ci Sénégal appelé bu ci Sénégal appelé yalla suñu raison appelé ci suñu raison appelé na yalla suñu dëkk ci appelé yalla man ko yalla defal nako yalla subhanahu wa ta'ala am contant na respect ci talibi ba ko waxe yalla day dobal at ba at lay ñew dag plus ko mu ñew ne sans safata ak yow lolu xol bu sedd dëg rek mo ko wara tek mo ci leen lu rek am contant ak mbek te xamni la koy yëkëte bu ñew ci yow yu mo la fa bay moy ko sallallahu alayhi wasallam ko ñu ñaan subhanahu wa ta'ala yalla mo ko meul bu gëneel am yalla boole ñu ko yalla defal nako yalla sallallahu alayhi wasallam mashallah seigne amna solo waye tamit ñu tam ci yow lool comme ñu ko def sank ginaaw bi nga xamantene nak ndaw ñi wolu nañ la lool mashallah di sax ci yow da naka ci seen walu diine lu am solo ñu gis ni jamono ak ni mu yëngo tay di ñu wara gëna taxaw defal ak ndaw ñi waye tamit gëm leena tegaat ci yoonu yalla tay di ana yeen kaddu nga yëkëti waat ak gën ko jël leen ndaw ñoo ni waaw zakir fa ina zikra fa la hamu amin nañu fatlim ko la fatlim ko la dilu ma adam di fatlim so bop fatlim ndaw ni dina nidde am ci dina ci ñu wax do ñu way ndaw su ko kilifa dina ci kilifa ko ne ci dina ci kilifa ëlëk ba ma dal ci ñu yalla kon na ñu ñaan ndaw ni dañu ñu jamm yalla ñu gor gor nango deg ndigal na am ndigal so may defal so mu defal ba ko ndigal da lay dox ba xam ni mëno xam ni yow am nga yéena waye bu no def ko ndigal so may defal so mu defal bu nga xam ni yow yéena nga am nga par rapport ay dara mu da nga ngi def ndaw ni nango bo do nak am na xol sax dama leg dal yi dam ci bitu ñew dugu ci ndox yi def ngeen dal yi ko def ko lo ko ndibis ko xale ko xam ni ci seen wa bi dina am ci ay yaaka dama ci big geej ni def ci big geej lolou dara jor fo xar yalla yalla fakk na lo muñ du yag yalla dimbi leen deng ni di am sabo ni de nawo xaar sama borom yalla fo xaar inshallah bu ne day tout rek xaar sama borom yalla yalla dina fekk ñu ñu subhanahu wa ta'ala xal yi xam ni dimbi dimbi ci gal yi dimbi du rew ni moy tu baakha baakha dara jor fa sa wursak nek insha allah da nga sango suuf sallahu yalla ni lako indi kon nañ top te gor gor Allah bi yaatu ni nango bay han dang metti sa metti bokk mo ne tout rek insha allah yalla dina dimbali bo ci bo ci gor gor lo yalla dal ci sexy waye dug ci gal yi nek ci ndox ni bëgg ci amul bankas gal bi du defé musiba ma nga xat sabak na fa dess na fi bu ñu koy degg ñu ngi ñaan ndaw yu gëna gor gor albi yaatu nañu bay jangi metti ne ko jamu yalla lo dal fa amé insha allah yalla dina ko dimbali bok dimbali dimbali say waju ndax amul lu bel doom wala ñaar doom yu dug ci ndox lu dem bi dess ci albi ah lo dal di galla ko lo ko xalat tok jamu yalla mo gën di ci dem ay tour yalla nak mo xam ay abdu tamut man su fay de ko na wax kene ko ne su xam sa ngay de ngeen ko xaar fi yalla wa yalla mo xam fa alima yurid moy def loolu lepp lu ko neex kon lañ japp
dañ ko bon dañ jappal bëggante soppante ci lëkk yi laa digël sama bop ci sa ñu la digël sama bop ñu la digël ci tamay dégg kon lañ lay bay rek na tagato nak talib yi bop gi ñu yépp ñu ngi ñaan sama bon dal ñu fekk ko total ko bismillah ma fi ñu ci ak alhamdulillah rabbil alamin amin yalla mo def yalla defal nako ñaan talib yi ñu jamm sekkal ci jamm bam li jeexay dawat jamm ñu nekk lal ba nga jëge woon fa ci yéne ñew nga tam ak tubat lal bu am jamm ñaan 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 ligue mande mande nak sek ñen wa ko sam ak ma ci gan mi nak bi yu rek bëggoon ñepp way toy ñu ñaan suuf ci tawé ñen wa ci taw yalla ma ñen wa def nako ci jaru salaam ak sunna kon tan ci am dëkk ci wax alhamdullah rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.